bu la neexee. teg ko ñu gën ci parce que dañoo bëgg ñun lépp lu ñuy wax mu nekk ci wax nit amaana ñun dañ ciy taxaw rek analyser. non xam nga tey. waaw nit. mun nga bëgg a wax. waaw. moom ñi ngay waxal gën la demin. moom ñi muy waxal nii ñi muy waxal am na ci côté boo xam ne ñooñu ñoo ko gañe. wax ji mu wax ci Aziz Ndiaye yow naka la. xaaral. xamante ne nii ba tey mooy réplique yi nga xamante ne ñu war na par rapport ak sortie bi nga def teguñu brique amuñu benn brique wala amuñu dara lu ñu samp mu jur aussi beneen polémique boo xamante ne nii ñu ngi naan oustaz ni nga amee say kër dañ laa may terrain terrain ba yaa taxawoon sax gàmmu ne Aziz moo la ko may te ku la may terrain du la tabaxal ñu ñëwaat ne Aziz a tabax kër ga wàllum daara ja ñu ne Macky def daara ja soxna Aïda Diallo ko yore yooyu yëpp oustaz yan leeral nga ñu si indil. tey laa lay jox exclusivité bu ma mësta nettali. si lay weer boppam te nettali bii ma koy nettali sax gënalu ma. gënal na la kay. billaahi wal kitaabi. bëgg ko woon nettali. waaw bugguma ko woon a wax mais lu la obligé. situation bu la obligé. il faut nga. fii dafay weddi boppam ni moom du wax dëgg. déglul bu baax. ma won la. waaw acco. d'accord. Ami Seck dañuy dem Daara Jolof. man ak Aziz Ndiaye ak xaritam yi mu am yépp fi ñu toog ca Daara Jolof di ndékki. la ma Aziz ni am naa terrain Tiwaawoon dama la koy jaay. est-ce que bëggoo ko. li ma lay wax nii. Pam Matar Lo mi ngi toog. Pam Matar Lo ci Aziz Ndiaye lay liggéeyee. ma lay citer ay tur yoo xam ne ñu ngi dund. d'accord. mun naa ñëw dem. ma ni ko Aziz ñaata nga may jaayee terrain bi. baal muy dem. mu ne ma terrain bi valeur am agsi na ci 15 millions. parce que deuxième position la ci corniche bi. ma ne ko d'accord amul problème. buñ jógee Daara Jolof ma jox la avance. ñu jóge Daara Jolof gàmm ba pare dem këram di añ man moom sëñ Fallou ñoo toog di añ. d'accord. ma ne ko terrain bi nga ma doon wax foo ci toll mu ne ma dama la koy may jaayuma la ko. nii la demee. dama lay may terrain bi jaayuma la ko. ma ne ko jërëjëf yàlla na la yàlla fay soo ma mayee terrain Tiwaawan day may nga ma lu ma bëggoon waaye ci yow la ko yàlla jaarale. Aziz sama xarit la. Aziz Ndiaye may ma terrain bi gàmmu Tiwaawan jot man lu ma waaye defal boo ko dee nëbb yow it man duma ko nëbb. ma taxaw ne Aziz maa ngi koy sant di ko gërëm jël na terrain boo xam ni boo ko xaymaa àgg na ci 15 millions mu may ma ko waaye na xam ne gor la ko séqal man kenn duma may terrain di ma ko tabaxal tey laa ko gën a wax. Aziz Ndiaye musumaa tabaxal sama kër Tiwaawan. ah bon. mukk. ne nañ def nga benn vidéo. boo xamante ne dama lay leeralal mu jaar fa dama lay leeralal man damaa mën sama nit. mën naa lay waxal yu baax yoo xam ne sax amul. ah bon man fenkat la. oustaz. mais man sama nit dama ko mën Ami Seck. d'accord. Aziz Ndiaye. daf maa may terrain ma ne ko kenn du ma may terrain di ma ko tabaxal tey laa ko gën a wax. te ñu bari ñuy wax xamuñu ni kër googu mooy sama deuxième kër du premier. d'accord Jimbori loolu waxi Oustaz Modou Fall la. waaw dem na ba wax ci Aziz Ndiaye ne da ko jox terrain ne ko daf koy jaay. waaw mu dem ba ci biir mu may ko ko. ci voilà valeur 15 millions. xoolal li mu wax nii. waaw est-ce que xam nga dafa sàggi sagam moom. est-ce que leeralul. déedéet xam nga Aziz bi mu ko koy jox. bu ko demandé wul woon terrain. est-ce que Aziz dina fekk ñooñu mu lim ñëpp toog moom kese mu wax ko waxu terrain. dégguloo am na fa ñoo xam ne moom liggéeyalul Aziz am na ñoo xam ne dañuy liggéeyal Aziz. ñooñu ñëpp toog xanaa Aziz moom dafa jàppee ni Aziz du nit kon nan la mbooloo moomu yëpp di toog nga wax kenn nit terrain bàyyi ñi ci des. nee na dama koy jaay. moom bu waxul woon Aziz waxi terrain Aziz du ko wax waxi terrain foofu am na lu mu sàcc ci film bi. da nga jàpp ne bu mu toogee dafa waxi terrain. bu ko waxul waxu terrain ci biir nit ñooñu Aziz du sañu koo wax waxu terrain te Aziz yilif ñëpp. ñële ay liggéeykatam lañ moom xaritam la.
kan moo gën a yayoo mu jox ko terrain te waxaan na ni. am na oto bu ma ko jaay mu jox ko ku koy liggéeyal. waaw kii jënd oto di jox ku koy liggéeyal est-ce que kooku dina toog jël terrain joxul ku muy liggéeyal di jox ko xam ne liggéeyalu ko te jàmbatoo ko ci kanamu ñooñu dafa sàcc film bi ba pare dafa tegaale boppam wane ni moom du wax dëgg ci kanamu askan bépp. nan la toogee ne. mooy damaa mën sama nit. koo dégg mu naan la damaa mën sama nit mooy du ma wax dëgg. ah bon. booy mën sa nit da nga koy fenal. da nga jàpp ni lu muy wax ni da koy fenal. Abdou bu ñu toogoon man ak yow nga may wax lu xam ne dexuma la ko. waaw Abdou pour man doo gis léeg-léeg ma lay xool nit ki da lay xool xam nga la lay xoolee. mooy kii moo mën a fen. ba pare da nga koy jaxaseeg ay. ndax oustaz jaaxaloon na ma. non génnee ko ci oustaz yi waay. mais Djibo de oustaz la waay. non kii moo remplacé gën maan xomaan waay rappeur la xam nga lu ma la wax bàyyi li ngay def waay comprendre nga ni ma oustaz du def lii. Oustaz du def lii xam nga léegi yow. boo waxee loolu. Aziz am nay mbokk. léegi mbokkam yi gisoo mi ngi doog a wax dëgg. mi ngi doog a wax dëgg. bi mu nee daf ma ko may ci digg Tiwaawan gépp. waaw déggoon nga fi yëngu-yëngu yoo xam ne ay nit dañ doon génn naan sëru Aziz a nga fee mi ngi fii lu tax joxu ko nangam. parce que dafa yeewaloon Aziz fitna. Aziz ne pat. tay jii mu wanaat ñu ni. fitna bi ma yeewaloon Aziz kaay ma leeral pour ñenn ñi. ñi songoon Aziz bëgg koo noonu ci jox bi ma jox te ñooñu gën a yayoo jox ma leeralal leen dëgg gi. da nga bëgg a wax rek daf ko saraxe loolu nga bëgg a wax. dafa non xam nga tey. waaw dafa weeraale Aziz moom moo ñëw ni Aziz moo ma jox terrain tabaxal ma ko. waaw du dëgg. tey mu ñëwaat ni terrain kese la ma jox. ñëwaat ni daf ma ko doon jaay dañ doon jaayalante. xam nga tey li mu dindi ak li mu dugal yépp xoola bu ci gën a bon doo ko xam. ba pare moom ñële waxuñu woon ak moom lan moo ko dugal ci coow li. moo ma jaaxal. coowal Pape Cheikh Diallo yépp déggoo ku ci tudd Modou Fall. léegi lana tax mu tëb rek songu ay nit moo TFM. doo Pape Cheikh Diallo. mais fa lay liggéey doo Youssou Ndour déedéet liggéeyee fa. waaw moom contrat am sax boo ko laajoon du la wax nu mu demee. nee du nangu kenn toog di xas. waaw déggoo ma xoola ma wax la dara. waaw Youssou Ndour yàgg na fi te moom ñu yàgg a wax Youssou lu nekk te moom booba Youssou xamu ko. mais leeral na ni problème am na TFM problème mu salaire. dégguloo ma jafe-jafe problème mu salaire ak yooyu yëpp moom yoonam newu si comme nee na. mun ngeen a fay ñëpp bàyyi ma man. waaw parce que la nga fay def moo amul njëriñ. ñi nga nangu ñu fay leen xam nga ni ñooñu am nañ njëriñ mais yow xam nga ni amoo njëriñ. xam nga génn bii lan moo ko waral. bañ ñuy wàññi gaa yi wàññiwaale ko. parce que xam na ni dañuy wàññi gaa yi. Oustaz Modou Fall nu mu. barke Rasulullah daa bañ ko ko wàññi. jàpp nga ni toll na foofu TFM. déggloo ma amu fa njëriñ parce que Pape Hann li muy def Pape Hann a koy def liñ ko soxlaa Pape Hann a koy def bu ñu demee ba dugal ko ci buzz. boole ko ak Pape Cheikh TFM soxlaatu ko. Pape Hann lan lay def. day waaraatee. kay ban bis lay ñëw. xaw ma nee ma àjjuma waaw. Oustaz Assane lan lay def. nee ma waaraate. tan lay ñëw. alxames àjjuma. waaw moom ban bés lay ñëw. parce que ñooñu xool nañ ko Oustaz la fa bind. mais ndekete teesante la mën ñu yóbbu ko teesante. dafa bind Oustaz. ñu dem ci teesante. ñu yóbbu ko ci teesante. parce que bañ nañ ko ba mbalaxmaan lañ ko booleel. mais te xoola coow li xam nga lu tax mu noppi. mu noppi waaw. bu Pape Cheikh demee moom amatu fa njëriñ. mu ngoy ci Pape. da nga jàpp ni Pape Cheikh moo. waaye yow nañ ngoy ci mbay nañ ngoy ci Pape lay wax ngoy ci Pape. Pape bu demee looy doyee Oustaz Modou Fall laa la wax. pourtant mi ngi fay def émission moom. kese dégguloo moo tax ay toj rek lay def. ba xoola. da nga jàpp ni wax yi mu wax bu toogoon ak Pape Cheikh du ko wax. du ko wax émission bu mu def ak Pape Cheikh day neex bu mu mës a def ak boppam musiba la. léegi yow Oustaz Modou Fall bu toog moom jàpp na ni communication bu baax la. non munut sax communiquer nu ñuy waxee munu ko. barki Rasulullah munul communiquer. xam nga tey moo tax communication.
ñàkk a mën communication am xam nga lan moo ko feeñal. lan moo ko feeñal. bu yemoon ci xaalal liir alxuraan bi tekki ko. kenn du xam ni munut wax. mais génn bi mu génn ci ñooñu ñëw ak boppam moo tax mu ñu xam ni kii li muy wax bu liirul ci alxuraan kii jarul déglu. en tant que oustaz Jimbori di wax ci yàlla tey boo taxawee nga xas doomu aadama ne yow boo ñëwee di ko seetaan boo ko gisee ñemewoo ko. en tant que oustaz di ko wax. ci deru nit. loolu tamit yow noo ko jàngatee. non yàlla lay xas wax naa la ko sànq si waaru yonent yàlla nooy nee naa la li mu wane nii ak li mu wane woon ba tax askan bi jàpp ko. du benn parce que dafa affiché indo dawal kabo yi. mooy oustaz la. bu gis nga man sama continuité fii ci télé bi. waaw musuma ko bàyyi. su ma nit naree dugal ci beneen gaam dama naan ko lii mooy sama gaam. léeg-léeg sax damay dem si télé bu mag mu ne ma dama bëgg ngay ñëw suñ matinal yow kese di ko def ma ne ko nekkul kuy wax laa man ku ñuy laaj may wax laa. wax ko man kan laa. parce que tey. boo toppee xaalis moo lay dugal ci yii. xam nga moom bëgg na wax. mais bu toogoon ak Pape Cheikh du wax erreur yii. moom kese. moo lay wan ni bu Pape Cheikh demee ñu wàññi ko. barke rasulullaay moom kese bu Pape Cheikh nekkatul foofu moom dootoo ko fa gisati. lan nga kay laaj. dëgg la de. sans Pape Cheikh du dem mu ngi mel ni waykat bu neexul baat ba pare ñu nangu orchestre ba. kon da nga jàpp moom. boppam lay protéger. Paa bay guitare solo mooy guitare baasam moom kese baatam neexul mënta way gis nga Pape ni mu koy ratissé si suuf. di neexal affaire yi am njaa joxal jóob gi. moom munul loolu xamul sax nuñ koy defee maag Pape ba xaw ma ba ici repos affaire yooyu boo àndut ak Pape kay nooy def xam nga Djibril Cissé ba mu nekkee Marseille. dem ba kii da ne ku koy jënd da koy jënd ak Fadiga. parce que Fadiga mooy centre muy dugal xam na ni sans ba mu demee sans Fadiga si la carrière am jeex moom du nitu télé munul YouTube lii jàng ko dafa xëy cëpp nag si yii rek la lay dugal. d'accord Assane Mesere tontu na ko est-ce que doo ko teg moom it. waaw mais xam nga Assane Mesere dafa ne. waaw kii yaruwul nan ko yar.